Info. Sport. Santé. Éducation sur la 107.0 alkuma FM. Le journal sur alkuma FM 107.0. mi jot na fii ci studio alkuma FM asalaamaaleykum mbokk bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li gën a fës ci xibaar ci xibaar yi conseil départemental bu Tambacounda douane doon na fa amal benn panel démb ñuy wax ci li nga xamante ne mooy durabilité yi au cœur de l'action douanière pour les personnes. douane doon amal benn panel boobu foofu ca conseil départemental ci teewaayu gouverneur Oumar Mamadou Baldé équipe bi nga xamante ne moo tënk direction régionale bu sud-est bu douane doon nañu amal démb li toll ci 1500 kilogrammes ci ay marchandises yu ñu doon tere toll ci suñu koppar réew ci 200 millions de francs CFA doon nañ ko takkal démb ci ay marchandises yi nga xamante ne dañu koy tere fii ci Tambacounda moom jëruñ bi ñu dénk collectivité territoriale développement ak aménagement des territoires jamono ji mi ngi amal ndaje foofu ca conseil départemental ci teewaay acteur de développement yi tàggat yaram la ñuy tëjee suñu xibaaru digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak issaga diao mu faram fàcc leen ko mbokk yi ponk yaa ngoog bu ngeen taaxirloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi niñ leen ko waxee dañu koy doore ak soldat économique yi nga xamante ne démb doon nañu amal benn panel foofu ca conseil départemental bu Tambacounda ci teewaayu autorité région bi li ni mel moom directeur général bu douane di Abdourahmane Dieye dafa daal di yëkkati ay kàddu wax ci njëriñ bi waaye solo bi nga xamante ne journée internationale bu douane amoon na ko ñu déglu Abdourahmane Dieye ci micro Issaga Diao. lii di douane nag amal nañu benn panel ci seen journée internationale pour mun a échanger defi ay analyse ci seen activité yu ñu jot a def ci yooyu la activité kii di directeur général bi nag ñëwaat na ci choix wu région wu Tambacounda pour ñu mun a célébrer bi les journées. tànn Tamba bi d'abord dafa nekk en rapport avec une option stratégique nettement déclinée dañu am programme boo xamante ni pour 5 ans la ñu ne douane wartul yem Dakar dafa war a génn ci région yi yëpp ba ñëpp xam liggéey bi mën ko accepter ba pare accompagner loolu moo tax bu ñu defee bii at Dakar at bi stop ñu def ko dans les régions te Tamba nag dafa collé ak thème bi parce que durabilité parce que réservoir écologique la réservoir de biodiversité la boo xamante ni avenir du Sénégal en plus Tamba Kédougou nekk ay carrefour te des carrefours commerciaux importants te le transit c'est deux corridors le corridor Dakar Bamako par le nord via Kidira le corridor Dakar Bamako par le sud via Moussala donc activité intense bu fa am boo xamante ni dafay capter ay flux licites mais des flux illicites yoo xamante ni également dañ ko war a élaguer xeex ko ba ñëpp teg seen bët. ay défis classiques nag jot nañ leen fa noté si yooyu la défi 90% recette année 2019 bi nag jot nañ leen atteindre. alors dafa am ay défis classiques naturellement défi classique yi c'est la mobilisation des recettes parce qu'on est attendu sur 967 milliards pour l'année 2021 malgré li ñu def 2019 exercice 2019 bi ñu clôturé nga xamante ne teg nañu presque plus de 100 milliards ci li ñu laajoon 120 et quelques milliards atteindre objectif yi presque autour de 90% taxul nag ñu war a taxaw ci loolu parce que la ñuy xaar financement développement bi ñuy xaar c'est dans le cadre du PSE contribution financière intérieure lañ ci njëkk a yaakaar moo tax douane war a takku temm encore agents yi fu nu mënti nekk maa ngi leen laaj ñu takkaayu nag vraiment pour engager l'exercice 2020 yeneen défi c'est la lutte contre la fraude vous avez vu que l'année 2019 a été une année exceptionnelle des saisies yoo xamante ni c'est inimaginable d'une rare intelligence d'une expertise avérée yoo xamante ni mu jar valoir plus de 200 milliards de valeur de marchandises saisies ci façon yëpp défi yooyu aussi défi bu am solo la. La radio 107.0 alkuma FM. des ci xibaar yi ba léegi ci boobu leen ndaje moom gouverneur bi nga xamante ne moo jiite woon ndaje boobu ñëwaat na ci solo waaye njëriñ bi nga xamante ne douane am na ko waaye tamit ci action yi nga xamante ne moom lay doxal ñu déglu gouverneur bu Tambacounda ci micro Issaga Diao. kii di gouverneur de la région wu Tambacounda moom moo doon présider panel boobule pour ñu célébrer la journée internationale douane moom nag mu ngi indiqué ni ko région Tambacounda am na ay critères yu toll si juróom ak ay particularités yu toll si juróom loolu tax na nag moom mu ngi woo douaniers yi pour mën a renforcer surveillance bi ak sécurité yi si niveau frontière yi Oumar Mamadou Baldé. région de Tambacounda dafa am particularité moom mooy ubbi 5 réew ci CEDEAO fii ci Sénégal donc kuy jóge Mali kuy jóge Mauritanie kuy jóge Gambie kuy jóge Guinée su fekkee du avion nga jël par Tambacounda ngay dugal donc corridor yooyu ak flux yooyu dafa nécessité que douane gën a taxawaat pour
veiller d'abord ba accomplir mission am ci wàllu réalisation recettes yi mais surtout ci xeex criminalité ñun ñëpp seet nañu et évaluer nañu année bi yaakaar naa en dehors de li ñu jàpp Dakar ci port bi saisie yu gën a importante ak yu gën a déterminante fii suñu direction régionale est moom donc ci wàllu boobu maa ngi associé wu ak directeur général di féliciter suñuy élément ak seeni kilifa mais encore di ñaaxaat nit ñi nañu gën a taxaw pour mun a en tout cas permettre douane mu accomplir mission. situation bu gën a préoccupé autorité Tambacounda yi ak kii di gouverneur bi nag mooy situation sécuritaire bu nekk ci site d'orpaillage loolu tax na nag gouverneur de la région nag mu ngi woo ñëpp pour ñu jën ci jàpp. oui naturellement loolu préoccupation bu mag la tey suñu waroon def ordre de priorité ci li gën a préoccupé gouverneur ak service de sécurité yi fii ci région bi te de manière naturelle mu gën a préoccupé ministre de l'intérieur ak président de la république mooy suñu situation sécuritaire ci site d'orpaillage xam ngeen ne donc état continuité la c'est vrai que bi ñuy ñëw fekk nañu joxe nañu 3 couloirs 3 permis mais encadré wuñ ko suffisant loolu moo tax donc ak comité de sécurité bi nga xam ne moom mooy saytu sécurité population yi ren suñu priorité mooy ji gën a seet naka la ñuy xeexee vraiment lii xew ci site d'orpaillage yooyu. La radio 107.0 Alkuma FM. ci seen njeexital journée internationale bu douane boobu di équipe bi nga xamante ne moo tënk direction régionale bu sud-est bu douane fii njëkk ko jiite di seen directeur le colonel Georges Diémé ñoom nag doon nañu amal démb benn incinération maanaam taal marchandise yi nga xamante ne douane jàpp na ko te di ko tere bu ñu ko xaymaa mi ngi toll ci suñu koppar réew ci lu toll ci 200 millions soit 1500 kilogrammes ci ay produits yi nga xamante ne waruñu koo jëfandikoo ñu déglu Abdourahmane Dieye di directeur général bu douane ci micro Maké Dañoxo. journée internationale des douanes activité bii ñuy def nii muy incinération bi moo koy tëj te incinération bi dafay mandargal ak liggéey bi nga xam ne direction régionale est def nañ ko boobu ba léegi te ki ko jiite di colonel Georges Diémé ainsi que agent yi nekk Tambacounda ak Kédougou. c'est important que lii lakk nekk loo xam ne dafa naroon gaañ lii lakk du amul benn bénéfice bu mu apporter population bi waaye li tax ñu réussir ko mooy engagement abnégation te ci loolu lay laaj douanier yépp ñu engagé aussi ku ñu mënti nekk ci territoire douanier bi. maa ngi féliciter également force de défense et de sécurité yi moo xam gendarmerie yi moo xam armée la moo xam police la ni ñu lëkkaloo ak douane ba lii mën a am loolu nag warul dakk dafa war a continuer ndax défi yi nekk suñu kanam dafa rëy lool défi yi rëy na contrebande bi bari na drogue bi wasaaroo na donc il faut que ñu taxaw temm pour que suñuy mission au grand bénéfice des populations ñu mën ko assumer en toute responsabilité maa ngi leen di gërëm. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci boobu la ndaje ba léegi moom directeur régional bi di le colonel Georges Diémé dafa daal di ñëwaat ci solo bi nga xamante ne journée bi amaloon na ko waaye xamal na ne li toll ci 1200 kilogrammes sinébar ak quantité bu takku ci ay garab yu baaxul waaye cigarette bi nga xamante ne waruñu koo jëfandikoo jot nañu koo taal foofu moom monsieur Diémé mi nga xamal que ne ñi ko amal saisie boobu bokk na ci différentes unités de subdivision yi nekk fi ci Tambacounda li ni mel brigade mobile bu Kidira bu Tambacounda Koupentou ak Gouloumbou ñu déglu le colonel Georges Diémé ci micro Maké Dañoxo. ñu ngi tey ji fan yii yëpp gis ngeen suñu kilifa yi ñi gën a mag si douane ñu ngi si Tambacounda depuis ajjuma ba tey li ko waral mooy journée internationale bu douane ñetti fan yi yëpp ñu ngi ak askan bi ñu ngi ak élèves yi di wax lu tax douane existé loolu nag bi mu paree tey nag ñu ngi koy mandargal ak lak sinébar takku bi ñu jàpp diggante benn at rek loolu nag bu ñu ko xamee bu na toll si 1200 à peu près kilogrammes bu lu ñuy wax d'une manière générale yamba am na ci nag ay garab yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee garab yoo xam ne amul sa norme mu am at tamit ay cigarettes yoo xam ne kenn mandargalu ko yi nga xam ne mënuñu ko consommer ci biir dëkk bi yooyu yëpp lañu boole di ko lakkate li ko waral nag mooy si liggéeyu douane yemul rek si utum koppar pour nguur waaye tamit mu ngi aar askan bi si wér-gu-yaram waaye mu ngi aar aussi askan bi ci lépp li nga xam ne mën na ko lor ngir La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci xibaar yi ba léegi fii ci Tambacounda moom jëwriñ bi ñu dénk collectivité territoriale développement ak aménagement des territoires jamono ji mi ngi teewee foofu ca conseil départemental bu Tamba ngir amal fa benn ndaje bi ñu consacré ci saytu waaye bokk li nga xamante ne mooy contenu bu réforme ci fonction locale bi ñu dem ci xibaaru tàggat yaram. Le sport.
xibaaru tàggat yaram dañ ciy ànd ak Issaga Diao monsieur Diao nuyu nañ la. maa ngi lay fay soxna. naka suba si. alhamdulilah loo ñu indil tey comme xibaar tàggat yaram. waaw xibaaru tàggat yaram dañ koy doore rek si tournoi patinke bu ñu amaloon na samedi 27 janvier fii ci Tambacounda si monument à nos morts avec participation 22 joueurs de la région Tambacounda kii di président club bi di Arfan Diop nag wax na si attente yi mu am si boobule discipline ñu teewlu ko ci micro Moussa Omar Gueye. tey ñu ngi si 4e édition tournoi bi nga xam ne jëli docteur Diétal moo ñu koy baaxee chaque année. ñu jàppale en tant que mécène pour que ñu am tournoi d'animation bi c'est le plus grand tournoi aujourd'hui on a 22 joueurs wax dëgg yàlla di daje fooree waxtaan mais au-delà de cette animation quand même club bi dafa war di bokk ci compétition nationale yi et loolu tamit dafa laaj moyen wax nañ ko d'ailleurs on a visité le parrain sur ça et il est prêt à nous soutenir pour que ñu mën di participer ça c'est valable au niveau de la mairie parce que nous sommes club de ville lañu boo xam ne régulièrement affilié donc war nañu mën a bénéficier d'une ne serait-ce que de la subvention annuelle dinañu mën a permettre ñu mën di participer on est allé voir le gouverneur aussi doytu ko suñuy soxla suñuy mébét moom tamit vraiment mu jox ñu oreille bu baax nañu daal il serait prêt à nous accompagner donc alhamdulillah. La radio 107.0 Alkuma FM. Ensuite dañuy descendre ko ba tey ak Arfan Diop nag moom ñëwaat na ci manque d'accompagnement pour participation ci compétition nationale ñu teewlaat ko ci micro Moussa Omar Gueye. Effectivement yi fi nekk yëpp maay nekk parrain bi depuis longtemps donc mooy li ma wax président bi ne ko man ancien sportif la dama doon football fii à Tamba maintenant soo seetloo ancien sportif yëpp fekk naa fi ay footballeur ancien footballeur ñoo xam ñoo la radio 107.0 Alkuma FM monument des morts pour ñu def vélodrome donc vélodrome national donc vélodrome communal donc vraiment déjà c'est un pas parce que sport moom infrastructure d'abord ensuite moyen foofu ça peut même abriter un concours national parce que bëri na terrain parce que naturellement le sous-sol Tamba moom dafa naturel ci donc foo kii rek parce que mën nga fi jouer donc foofu actuellement 11 doublettes la ñu am fukki doublette ak benn muy 22 joueurs aujourd'hui présents waaw c'est ça que je disais donc il faut que ñu jàppale ñu pour ñu mën di dem suñuy nawle di compétir comme ñëpp parce que 2014 dem nañ ko gagner coupe maire Diourbel mu ngi fii si armoire mairie donc am nañ potentiel bu leer donc bu ñu jàppale ñu mën a dem participer si yeneen concours yi nga xam ne. La radio 107.0 Alkuma FM. Ensuite kii di parrain wu 4e édition bu tournoi boobu la di docteur Abdourahmane Khadr Tall nag moom remercié na président bi ak membre discipline boobule ci choix bu ñu porté ci moom naa mu ngi ñaan tamit ñu mun a gën a soutenir boule orientale bi ñu déglu ko ci micro Moussa Omar Gueye. Effectivement yi fi nekk yëpp maay nekk parrain bi depuis longtemps donc mooy li ma wax président bi ne ko man ancien sportif la dama doon football fii à Tamba maintenant soo seetloo ancien sportif yëpp fekk naa fi ay footballeur ancien footballeur ñoo xam ñoo doon footballandoo fekk naa fi ay handballeur fekk naa fi ay basketteur donc pétanque bi dañ ko war a soutenir parce que ancien sportif yëpp presque ci bëri dañuy mujj ñëw di def pétanque donc discipline boo xamante ne war nañ leen jàppale bu baax a baax parce que vraiment un lieu bu ma ko waxee léegi d'épanouissement de beaucoup d'anciens sportifs effectivement yaa ngi ma ko wax sànq léegi pour tournoi national bi ñuy wax je leur ai dit que man tournoi boobu ñuy wax vraiment lu baax la dina tax xëy na ñi nga xam ti xamuñu pétanque noonu à Tamba dinañ gën a xam pétanque dañ ko gën a vulgariser donc te ñoom mës nañ ci indi trophée ñu bëri xëy na xamuñu ko parce que aussi amul vulgarisation bi ci war ci discipline boo xamante ni la mës nañu indi trophée donc suñu sañoon aussi bés bu ñuy def tournoi bi ñëpp jóg jàppale leen muy autorité locale ñëpp autorité politique locale ñëpp daal jóg jàppale leen pour que tournoi boobu vraiment mu nekk une réussite totale. La radio 107.0 Alkuma FM. Ensuite ci brève Sénégal nag pour annoncer nag candidature am ci CAN 2027 ou 2029 bu ñu sukkandikoo ci E-Media nag annonce bi def nañ ko démb altine 27 janvier foofu ci Dakar ci seen réunion entre kii di ministre des sports Matar Ba ak président fédération sportive yi ak ki lii di comité national olympique sportif sénégalais dañuy rappeler nag Sénégal organisé na CAN Coupe d'Afrique des Nations en 1992 ensuite ginnaaw ñetti fan kii di légende Pelé moom nag falaate na gaynde yi Sénégal yi bu muy wax ci affaire coupe du monde 2022 bi moom figure emblématique bi mu ngi jàpp ni ko Sénégal mun na gagner coupe du monde boobule foo ci Qatar en 2022 si boobule moment nag kii di double ballon d'or sénégalais di El Hadji Diouf nag mu ngi woo gaynde yi ci à plus de prudence soxna li lañ andiloon ci xibaaru tàggat yaram. maa ngi lay jaajëfal bu baax monsieur Diao ci yooyu la xibaaru tàggat yaram tey moom tàggat yaram bi am na solo lool mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li
li gënoon a fës ci bopp ab xibaar yi douane doon na amal benn panel démb ci teewaayu gouverneur bu région bi Oumar Mamadou Baldé foofu ci conseil départemental bu Tambacounda ñu tënkoon ndaje bi ci li nga xamante ne mooy thème bi durabilité au cœur de l'action douanière pour les personnes lu toll ci 1500 kilogrammes ci ay marchandises yi nga xamante ne dañu koy tere mu toll ci suñu koppar réew ci lu toll ci 200 millions ci suñu koppar doon nañ ko taal démb ci ay marchandises yi nga xamante ne douane di nag da koy tere moom équipe bi nga xamante ne mooy direction régionale bu douane ñoo ko doon amal tey ci Tambacounda jëwriñ bi ñu dénk collectivité territoriale développement ak aménagement des territoires mi ngi amal ndaje jamono bii foofu ca conseil départemental bu Tambacounda ci teewaayu acteur de développement yi tàggat yaram lañ tëjee suñu xibaaru digg bëccëg bi ànd nañ ci ak Issaga Diao mu faram fàcce leen ko mbokki xibaar yaa ngoog li lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo alkuma ki leen doon baaxee xibaar yi di Sokhna dandio tàggat yaram ngeen ànd ci ak Issaga Diao wàllum xarale bi ngeen ànd ci ak Ali Abdallah Diallo